salaamaaleykum Khoureychi Thiam naa def Thiam naka yitte yi bàyyaan ci jàmm naka coono yi naka njaboot gi man de léegi laa dem bay tëdd rek gis benn vidéo bu Kairé 2 janvier Khoureychi Thiam l'international basketteur sénégalais mu ne ma gone yu bëri yi dugg ci stade bi yaa leen duggal te yow sax dañ laa mujj tee yow la loolu dëgg la yaa duggal gone yu bëri stade merci yal na la yàlla fay sa xol gis nañ na ba nga àndee Sonko ba tey yaa ngi ci wetam wallaay Asim yaa ngi ci wetam te xam naa ne am nga xam-xam ancien international nga def nga presque tout du monde xam nga àdduna bi ni muy doxee donc koo toog ci wetam rek ku ne xam na di la fa bàyyi bu amul woon compétence wallaay Asim bu Ousmane Sonko amul woon compétence doo ànd ak moom man xam naa la bu baax wallaay Asim xam naa la yow yaay borom ay mas kon xam naa la ay mas inshallah mashallah marque bu mag wallaay Asim Khoureychi Thiam moo xorom wuy ma yoroo foofu luñ jëndee ay mbiip ak ay bongo wax ji kat Sonko namm naa la di li muy neex da ngeen a déggut ci suuf rek bongo maan yi rek ak borom tom-tom yeeg mbëng-mbëng yi ak sifle yi wallaay Asim ñoo ko gën a neexal pour mu gën a jolli nag faaw nga jëndal ñu ay mbiip yow tamit nag ak ay bongo si wuppale doo ko jënd wallaay Asim gis nañ sa taxawaay merci beaucoup Khoureychi Thiam yéen ñi ko xamul dellu leen ci vidéo Sonko yi mooy ki daan sol kat bi rek nekk ci ginnaaw te njool basketteur la ancien international basketteur la kooku moom gaw mën a gouvernement bi mën na ci moom lu bëri moom gaw mën a gouvernement bi mën na ci yow lu bëri de daa mel ne États-Unis nga bokk yow waaye daal ñu ngi lay ñaanal rek merci beaucoup ci acte bi dee ko doxalee noonu rek wuy ma doo xool calendrier nawetaan yi nga jënd gone yëpp nga jënd ticket nawetaan yi ci Sénégal yëpp basketteur nga war nga koo mën a jënd wallaay Asim war nga koo mën a jënd bu ko defee nga jox ko patriote yi ñu dugg Sonko yi si bu pale yow tamit nag defal loolu dégg nga waaw góor Thiam Babel Demba Thiam borom ne ni waas borom ay mas